ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyuwaat saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Grand Yoff seet si kenn ku nga xamante ne bi ci biir làmb kenn dootu ko présenté waaye mi ngi bay waaram ci biir làmb di promoteur ñu koy wax Fouta production xaw na raar nag tuuti nag ci li nga xam ne mooy ci lutte avec frappe bi xamuñu nag temps yi la moo tax mu xaw a raar tuuti fekk ci nañ ko nag fi nga xam ne mooy ci goxam war a waxtaan ak moom dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ak ñuy suivre su ko defee ñu mën a ñëw waxtaan bi bu suma leen nuyu baax a baax di la siyaar. Thierre maa lay fay gannaaw ba ma sante yàlla di julli si yonent bi di ñaanal samay ñaari wayjur fu ñu tëdd yal na leen gënal fu ñu jóge di nuyu sama mbokk Haalpulaar yëpp kala bi yow mbiimaami rek bara salminama mbaɗa ndaara jamma di nuyu waa Grand bu baax a baax di leen siyaar di ñaanal sëñ Mbaye Sy Mansour xalif général des Tidianes yal na yàlla guddal fanam may ko wér waaw di nuyu Sénégal ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu waa Grand bu baax Thierre di la nuyu yow bu baax a baax di leen dalal ak jaamu waaw di nuyu Sadio Mané mi toog sama wet Samba Aliou Modou ñoom ñëpp maa leen di siyaar daal. naka Grand Yoff. Grand Yoff a ngi nii di neex rek waaw. takkusaanu Grand Yoff. waaw fii lépp a ngi fi yaa tout. am na lépp daal lépp a ngi fi. loo xaar loolu tey ku wax Fouta wax la ci làmb sa diggante ak làmb Fouta nga nekk promoteur di bay sa waar ci làmb ban journée nga mujjee teg. Pape Ndoye Thiatou Daouda Fall laa mujjee teg. waaw waaw. ba léegi déggaatuñu Fouta taxawal ay combat lan la. non non ñëw naa dama bëggoon tëgg ren mais finalement mujjul en tout cas waaw dama ñëw gars yi ne ma xam nga comme règlement yi léegi dafa changé. booy tëgg boo ngay indi licence su grand combat ñaari mbër yi comme na mu daan demee rek mais léegi daal dañuy xool ku ëppale lu mu fay mbër rek bu ko defee ñu jox la mais président après daf ma ne mënu ma am dimanche quoi waaw samedi te samedi bi sax mooy loolu daal dañ koy xoolaat waaw moo tax ma xaw a reculer waat tuuti da bàyyi ma toog seetluwaat ba déwén rek incha allah ma ñëw quoi mais newul loo xam ne dama bàyyi non non bàyyiwu ma de maa ngi ci làmb ba tey damay tëgg pare naa maa ngi ci lu mu war a nekk ànd ak sama staff yëpp waaw te bu ma ñëw rek gaa yi xam ne ñëw naa. kon sa retour kon bu ñëwaat dinañ gis affiche yu mag yi nga xam ne yaa ngi ko doon taxawal ak journée des espoirs yi nga xam ne yaa ngi ko doon taxawal. non loolu force la mooy li may wax rek man dugguma ci làmb pour affaire muusantu yooyu yi gars yi di def non non man dama ñëw pour liggéey xam nga des fois nga gis ay promoteurs yoo xam ñu ngi si làmb ni ñuy tëggee dafa yomb mun naa see tëgg 1000 combats dafa yomb kay. waaw comme ni ñuy tëggee nii.
xool ay ñaari mbër ñetti mbër boole leen dem arène nationale suba gannaaw suba nga defaraat beneen affiche dugal ko non loolu mun naa ci def 1000 combats sax mun naa ko ci def mais damay ñaan yàlla man su may tëgg làmb di jéem a avancer tuuti comprendre di teg ay jéego tuuti xam nga tegaale ay pas voilà mais gars yi dañuy ñëw di muusante rek xaaral ma tëgg bañ a perte bañ a def li ma dëgg la nag baax na quoi ku ci nekk ak nag sa vision mais man am na feneen fu ma teg sama bët waaw. mais en tant que promoteur tey ci moment bi boo toogee di xool làmb xar kanamu làmb moment bi fi làmb toll ban gis nga si am. làmb moom Thierre boo bëggee dégg-dëgg làmb du mus a avancé. lii kay man maa la ko wax. lii ma gis nii muy déroulé nii. du mus a avancé. luy problème bi. bëri ay nit ñu faux bëri ñoo xam ne du ñu ay waxkatu dëgg bëri ñoo xam ne dañuy jaxase. làmb loolu la si ne. ci ban xeet ci ban man. ci lépp Thierre ci lépp. nii làmb du mus a dox. gars yi seen intérêt personnel la ñuy jiital. boo ñëwee ñu ne la yow la diw la bër bi. boo toogee ak ñoom loo waxul ñu génn dem sosal la bu ñu toogee ak sa beneen morom bugg xool lu ko neex ñëw waxal la loo waxul loolu rek moo ne si làmb moo tax boo ko xamee rek doo sonn. kon daal li ñu naan ànd jaayante tàggu jëwante la. loolu kese moo ne ci làmb te mais nag am na ay promoteurs yu yeewu nag yu am expérience si ñoom. ñoom ku ñëw mun nañ laa uuf. dugal la seen biir teewul la li ñu war a lijjanti mbala li ñu war a def yow doo ci xam dara. waaw mais heure boo ñëwee rek ñu jël la dugal la seen biir bàyyi leen. voilà. loolu tamit lu doy waar la nañ ci bàyyi xel bu baax. nii làmb du mus a changé. non xam ñoom ne si làmb la ñuy dundee di si la ñuy tedd seen i teraanga seen i lépp ci la ñuy am. promoteur bi day dem dang-dangi indi xaalisam def li mu war a def yëpp yow nga toog fi nga toog ñu jox la ko nga dem facc say soxla ñëw toog waaw loolu rek moo am si làmb bu la promoteur wooyee ne la mbër bi lii la mujjee bëri lii nga koy fay lee mu dog ko jox ko mbëri lii mu jël ko def ko si poche loolu la moo ne si làmb. mais est-ce que tey jaadul comme tey yéen promoteurs yi yéen a bokk ndey bokk bàyyi bokk ci lenn li ngeen bëgg ci lenn lu ngeen sóobu mooy ko tëgg làmb tey est-ce que tey jaadul comme tey si ni ngeen amee association bu dee dëgg la tey maanaam su Fouta tëggee mbër ba pare su Bandiaye soxlawee mu waxtaan na Fouta xamal ni ko kat mbër mi loo ko fayoon ngeen waxtaan si ngeen maanaam réeroo bañ am seen biir. non loolu am na si ñoo xamante ne man du ma réeroo ak ñoom dañuy déggante 24 heures sur 24 lu xew dañuy waxtaan bu ma waree tëgg mbër bu fekkee ñoo si mujj naa leen woo ne leen lii laa fay bu fekkee maa si mujj ñoom it dinañ ma woo ne ma loo mujjee joxe ma joxe ko am na mais du ñëpp nag laa ko sekkal quoi am na promoteur yoo xam ne maa ngi ñoom sekk nañu loolu waaw mais nag bokk ma si benn association nag wax dëgg yàlla non sama bopp rek laay demal bokk ma benn association am naa si ay xarit am naa si ay soppe am naa si ay am di jàmm nag waaw. am na solo loolu entre parenthèse la woon mais bu ñu jógee ci loolu tey dañuy ñëw ci li nga xam mooy ci actualité bi doomu Grand Yoff ginnaaw yow ni nga nekkee leader fii ci Grand Yoff ci wàllum tëgg làmb waaye kenn tamit ci biir làmb da cay nekk leader muy bay si waaram ñu koy bàyyi xel bu baax a baax muy Zarko gënoon Sénégal dem foofee ca Côte d'Ivoire Abidjan doon préparé xeex bi nga xam ne waroon na ko def ci MMA bi mais gis nañ li ci xew début à la fin noo ko jàngate ak loo ma ciy wax. waaw loolu moom Thierre lu ñuy ñaawlu la quoi vraiment wax dëgg yàlla ñun waa Grand Yoff yëpp kenn rafetluwul lu Zarko def xëy na nag njuumte la man ci lu ma jàpp dafa juum def na erreur dafa war a génn wax ak askan bi wax ak sénégalais yi surtout loolu parce que dafa demoon représenter Sénégal du Grand Yoff kese Sénégal la demoon drapeau Sénégal la yóbbu woon Sénégal la demoon représenter foofu kon bu defee erreur dafa war a nangu ne def na erreur xam nga parce que tamit kenn buggee ko woon nii ñun ñëpp ñu ngi doon xaar victoire am parce que xam nañ ne moo mun waa ji fuuf bu xeexoon moo ko mën benn voyage la koy def affaire yi jeex mu dem nekkaat ci leneen mais kantaa nag comme moom li ma jot a dégg ci lu nit ñi wax dégloo guma ko nag muy maanaam dañ ko teg pression comprendre nga waaw dañ ko teg pression bi ñu ko teg nag loolu moo ko métti ba xamatul lu muy def moo tax mu obligé rek ne moom xeexul mais ci yoon. mais pression bi ci ban côté la. non ci lu ma jot a dégg dama dégg ñu ne président Malick Ngom ma ko teg pression xaw ma nag ay dégg-dégg rek laa ci am mais yooyu noonu yëpp du yoon waruñu ko teg benn pression doomu réew mi la doomu Sénégal la dem na signé na contrat am war a dem xeexe ji dañ ko war a bàyyi mu dem xeex loolu moo nekkoon yoon waru mun a am benn pression bu ñu teg ci kawam mbër yàgg na fi bàyyi avance am dem xeexe ji ñëwaat loolu du si dara. mais xëy na tamit nag promoteur bi moom xam naa ni mu koy gisee tey jii nii am na ay affaire yu muy sóoraale muy tey mbër bi dem xeexi ji jël kaawo jëlee si ay blessure ñëw war a bëree si journée am affaire yi du mujj antu xëy na moom promoteur bi loolu la si sóoraale xaw ma nag quoi waaw moo tax moom itam muy def démarche ne de Zarko du xeex parce que tamit côté boobu li mu wax tamit dëgg la xaalisam la yor
waaw fay na ba pare du toogaat làmb ji war a jot ñu ne kii mais loolu yëpp mënoon na see bañ a am bu doon man la dama koy bàyyi mu dem xeex mu ñëwaat. kon yow boo taxoon ci position bi nga xam te ne mooy ci position Ba Ndiaye da ngay dem bàyyi Zarko mu dem bëri. non loolu kay amul sax ma dem te ñëw man Zarko bu ma ko jegoon sax bokk si staffam sax day xeex. waaw waaw. mais est-ce que nekkul tamit texte yi ak règlement yi CNG wax amoo droit jël avance fii war a dem feneen di bëriwaat te sa avance wàccu la ba pare. bàyyil ma CNG waaye nga naan may waxu CNG chaque jour yàgg na fay wax dara muy deñ te nit di koy ñëw defaat. CNG bi du benn yoon du ñaari yoon dañuy ñëw taxaw ne lii la règlement bi wax nit def ko ñaata yoon ñoom la ñuy wàcc yoon dafa bari ci lu bëree bari te ñeneen bu ñu ñëwee def ko te kenn du leen wax dara nañu bàyyi loolu ay waxu CNG Arafas a ngi nii xeexul Arafas xeexul ah waaw kon jeex na dafa am yoo xamante ne Thier pour man loolu deuxième la comprendre nga Zarko dafa waroon xeex. mais tey ci problème mu avance bi la njëkk a jël avance bi la njëkk a jël tey yow loolu loo ñu ci mën a leeral. non xam nga man jegewuma ko xaw ma lu staffam signé xaw ma lu ñu tënk xaw ma lu ñu wax man bu doon Papa Bari la boo ma laajee si moom mun naa la wax lépp parce que amul lenn lu may umb si moom comprendre nga mais tey jii nii comme nee nañu contrat bee la njëkk a signé muy NMA bi ñu teg si 2 jours 3 jours mu soog a jëli avance bee comprendre nga xëy na moom it comme li ma wax sànq rek maanaam staff bi war nañ di waxtaan war nañ di diisoo seen biir pour genre erreur yu mel nii bañ leen di dalati quoi waaw te lii waru ko mun a dal sax parce que Zarko fu mu toll nii si sport am na lu bëri loo xam ne waru ko mun a dal pour man quoi war na éviter affaire yu bëree. mais daa mel ni nekku c'est la première fois ci Zarko ci problème avance jël na kaa jël ko gën a ko bëree du ko bëree. waaw loolu laa lay expliquer nii loolu yëpp moom moo war a xoolaat boppam xoolaat ginnaawam xoolaat ni muy doxalee parce que ay cuune waruñu ko non moom ñu ko encadré man ñi ma si jot a xam ñoom du ñu ay cuune waaw ay borom xam-xam lañu ay ndaanaan lañu comprendre nga war na lépp lu muy def mu siy tiisoog ñoom bala mu siy yëgoog ñoom xaw ma nag quoi mais daal nañu toogaat ñoom ñu waxtaan lii bañ leen dalati te wax ji dafa bari ci moom avance yi tamit bari na coow li bari na boo génnee ci lii mu ngi ci leneen dëgg la même mu fekkee làmb ak coow a ànd am na yu bëri yoo xam ne moom war na ko éviter waratu koo nangu na doon benn professionnel quoi jël lépp en main parce que kilifa la tamit quoi du cuune yàgg na ci làmb xam na affaire yi ni muy déré tukkiwaat na xam nga tey yaa ngi dem signé 4 avance xamuñu lu mu wax ak Eric Faw xamuñu lu mu wax ak Beuz tey affaire bu ndaw ñëw na yàqu ko xëy na moom amoon na beneen vision boo xamante ne bëggoon na cee ànd ak yow ci leneen ak leneen mais lii mun naa tax mu reculer mu ruux waaw. mais tey xeexul mais tamit bëri na coow ci moo dagg loxoom daggul loxoom loolu tamit noo ko dégg jotaay boobu tey est-ce que tey en tant que tey doomu Grand Yoff loolu rafetlu la wala. non loolu lu may ñaawlu la loolu lu may ñaawlu te du man kese loolu Grand Yoff yëpp dañ koy ñaawlu comprendre nga lii ku si taxaw ànd seeg Zarko rek naa fekk nga est-ce que yaa ngi may dégg ñëpp dañ ko war a ñaawlu parce que li mu def rafetul comprendre nga rawatina tamit waa ji du burkinabé du congolais xam nga ivoirien la ñu ko doon defee dëkkam ak yeneen am na ci loo xamante ne moom li ko Beuz woon ak ngor gum ko ji waroon na ànd ak moom ci lépp ba nga xamante ne rawatina yow nee nañ la kaay xeex nga def say présentation def lépp ba dara desul lu dul nga war a jóg xeex nga ne noo xeexoo ngeen dugaat ci biir versaire yi même bu ko waa ji waxoon leneen lu ko gënoon a métti sax si addunaam warul mun a ŋaang moom war na ko mun a gérer comprendre nga wuyul ma comprendre nga man foofu laay waxee quoi waaw foofu laay waxee quoi lii amul kenn ku koy rafetlu ñëpp a koy ñaawlu waaw parce que tamit du ñu wax image u Grand Yoff rek mais image u Sénégal quoi image u Sénégal tey ñu ngi ko doon xaar si leneen ak leneen drapeau bi la yóbbu woon lii am ci xam nga nit ñi am na ñoo xam ne duñ ko gisee noonu. ñenn sax nee nañ dafa ragal tapet moo ko yóbbee lii. déedéet non ragalul de non gars yooyu dañuy wax rek xam nga des fois dafa am ñoo xamante ne defetam la ñuy yàkkamti mun nañu wax loolu mais ragalul Zarko boo xoolee xam ne du nit kuy ragalul de non. tey boo amee message boo koy lancé moom Zarko tey lu muy doon. waaw moom laa la wax léegi gisanteeguñ nag boobu ba léegi. non déggante wuñ ba léegi maa ngi doon laajte sànq ndax ñëw na ñii ne nañ ma ñëw na ñii ne nañ ma ñëwagul mais bu ñu gisantee wala bu ñu déggantee dina am ay kàddu yu ma ko wax comprendre nga mais leen daal li mu la si mën a junj tuuti rek muy maanaam na xoolaat entourage am waaw na xoolaat ginnaawam xoolaat taxawaayam xam ne moom kilifa la yenn détails ak yenn erreurs yi kenn waratu ko see dégg comprendre nga daf ko war a bàyyi parce que moom référence la booy mu ñu nekk Grand fii ñëpp dugg ci làmb ndax moom ñiy sopp ko ñiy bëgg ko am na ay fans am na ñu ko bëgg am na ñu ko sopp partout dans le monde
am na ñu ko bëgg de ni nga koy gisee noonu am na ñu ko sopp am na ñu ko bëgg kon moom waratul def erreur ci dara lépp lu muy def da ko war a xoolaat waaw ñun ñii rek ñun am na fu ñuy toll foo xamante ne dañ ñuy woo wax ak ñun nee naan lii nga wax waroo ko wax lii nga doxee waroo ko doxee jëfeel nii doxeel nii yooyu yëpp ñun dañu koy conseil mais da ngay dem ba ci biir xam ne lu la nit ñi di wax mooy dëgg comprendre nga Zarko dafa juum ci lu baree daf see juum mais tamit Beuz na ko comprendre ci benn côté xam nga pas ay topp ba mu sës mbala pas ay dem feneen non non na woo Zarko ñu toogaat waxtaan. ginnaaw comme ni nga ko waxee nekkul benn avance la signé est-ce que tey lii comme li xew nii mënut a yàq yeneen avance ci kanam wala. waaw sans dépense yi ñoom rek mais man dinaa woo Beuz man en personne dinaa ci wax ak moom mais balaa ma cee wax dara foog ma déggante ak Zarko ba pare. comprendre nga bala ma toog ak moom ba pare lépp lu ma ci war a def man dinaa ko ci def mais daal Beuz man li ma koy ñaan na teg lépp si suuf bàyyi lépp mu sedd même bu fekkee dafa am kàddu yoo xam ne Zarko yëkkati na ko sax mu métti ko na xam ne nit motul comprendre nga na ko jégal te yàlla rek a tax fii ñun ñëpp benn lañu suba ñoom mun nañ dem ba soxlawaat ko ci leneen ak leneen na rafet quoi waaw man dinaa xam ñoom ñaar ñëpp nu may communiquer ak ñoom quoi. mais tey après ñi ngi déggaat ki nga xamante ne bi mooy Bousse bi muy expliqué li nga xam ne mooy fee bi mooy ko tey ci moment boobu sax police ñëw na ba taxaw mais kii Zarko waroon xeexal moom mujj ni baal na ko est-ce que tey loolu après tamit xalaatoo loolu ni maanaam yoon mën a def liggéeyam. non instant yi nii bu fekkee ñibbisi na béy woy na mbuus comprendre nga man waa ji geste bu mu def rek geste bu rafet la def le fait que mu taxaw ne jéggal naa ko ndax Bousse loolu rek lu rafet la comprendre nga Bousse ñu koy féliciter moom it bu baax ci ndam lu mu am mook Ada Fass comprendre ak sénégalais ya fa nekkoon yëpp parce que xam ne tamit Eric Fabre li muy def nii yombul comprendre nga alalam la yor ñëw ànd seeg doomu Sénégal di ko investir pour jàppale mbër yi ñaar rek moo ci nekk soit nga bëgg nga dem nga dugg ci soit que bëggoo nga toog nga jàpp sa ñaambur kenn bañ a yàq comprendre nga mais man Bousse ba ma déggee muy expliquer li waa ji di wax yëpp ci laa xam ne waa ji nit la waaw bu doon keneen la mënoon na taxaw opposé wu mbala ne damay fayu mbala reporté mbala indi leneen mais defu ko waaw vraiment waa ji kontaan nañ ci moom bu baax a baax si geste bu mu def noonu quoi parce que àdduna amul solo quoi parce que ñu bëri tey ñu ngi doon xaar ñu téye ko fa mbala mu bañ a ñibbi si ñu naan ñaw wala nii wala nangam mais xëy na rek xam nga suñu borom tamit ay mbiram yaa ma gën a xam mu defee ko noonu rek voilà. mais ci moment bi tamit ginnaaw yéen a ngi seen préparation ak Sa Thiès pour le 29 ah xaw ma 22 le 22 juin est-ce que tey détails yu mel ni perturbation mënu ci am wala. non pour kan si moom. non amul lenn loo xam ne mën na ko si perturbé xam nga des fois tamit ñu bëri dañuy réere mbir ci benn côté quoi moom bis mënatu ko dépassé si dara boo xoolee bis yu mu bëri rek nga xam ne amul lenn lu ko si mën a jaaxal comprendre nga donc côté boobu moom nit ñi xëy na mën nañ ko xalaatee ne mais moom amul problème boobu non kay dañ ko siy ñaanal yàlla rek yàlla may ko si ndam lu sedd guy moo ko baa bari waaw. am ngeen yaakaar ci combat yooyu. bu baax nga naan am ngeen yaakaar muy daan. Zarko day daan Sa Thiès incha allah ci kattanu yàlla maa la ko wax fii Thier bu soobee yàlla. non dama ko xam rek non ban lañ may dee ma xam ko xam ma mooy kan nga naan ma lan. bokkuñu sax Thier xam nga la woon. wonni na jàll na. xëy na ñu bëri ci loolu la ñuy indiwaat di ñëw. comprendre nga man Sa Thiès ku ma respecté la. comprendre nga nit ku dal la nit ku yaru la sama waay la yaa ngi may dégg wax dëgg yàlla mais. moment yi ñu toll fi mu dal moo baaxul. voilà. non dafa juum waru ko woon jël. non dafa waroon dem jëliwaat keneen ba pare soog a ñëw jël ko. mais est-ce que kon ba Balla Gaye li mu def Tapha Tine yàq ay noosam ci ndam yi mu jógee est-ce que Sa Thiès du def noonu Zarko. non loolu mënul nekk sax. loolu mënul nekk sax lamb ji am na si loom ne sax bëgguma ko ci wax. mais bàyyi li ci kanam rawul ba buñ jàppantee rek nga gis leneen. maa la ko wax fii tey. waaw kontaan naa ci looy tàggatoo. ay papa li ngay wax comme digganteem ak Alioune Seye Junior. Alioune Seye Junior. ndaanaan la champion la man maag moom xamante wuñu mais magam Amadia sama xarit la sama lépp la tuddee na ma sax làmbal le 21. Alioune Seye Junior ñoo bokk sëñ Babacar mais xam nga tamit li gars yi di wax rek suñ day xam lekkam moom it fu mu dal baaxul. non fu mu dal baaxul. non bokkul sax xale bu ndaw bi la ñoom ñaar mënuñoo bokk sax. non. Alioune Seye Junior mun naa jur baari. am na expérience bi de. ma ne. waaw li ñu waxoon Tafa Gueye rek tànk bi. mu ngi foofu ñëwal nga jël ko. da koy sexal. boo ñëwee rek fekk fa tànk bi ñëwal nga jël tànk bi booy tànk bi la lay jox. waaw ñu ngi koy xaar bokkuñu sax ceer ñoom ñaar booy bee ko mun fuuf. non bokkul sax. baari daa bokk si làmb gars yi xamaguñ ko ba léegi.
yaa ngi may dégg. moo danta na préparé. numéro 2. ban moo danta numéro 2. moo danta bu Thiès waaw. kon fi mu toll nii kon diggante ak Alioune Sèye kon jeex na. non baari bu koy lekk si moom lay jëm direct. mu xaar ko nañu xaar mu may ñu sens. loolu mooy làmb ji instant yi. am na solo kontaan naa ci yow. jaayef Thier di la bëggee bu baax. di nuyu sa PDG. Kanji production muy nit ku baax. xam nga nit ku dal. muy nit ku may déglu nag. tout le temps buy wax dama koy déglu di ko suivre bu baax. yaa ngi dégg di nuyu sama waa koñ fii nga ma fekk Grand Yoff Arafat bi di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wax dëgg yàlla yow sama waay nga munoo maa ñaan dara ma bañal la ko boobu ba léegi gars yi ñu ngi may wër partout di ma invité may bañ mais yow bokk nga si ñu ma dalal doon ma conseillé naan ma doxeel nii jëfeel nii comprendre nga partout laay jot appel États-Unis France Espagne booy ñëpp a may woo looy xaar nga leen bu leen yàkkamti bu déwénee incha allah ci kàttanu yàlla di ngeen ma gis si làng ci amaana balaa boobu sax am na ay avance yu ñu joxe mais bëggaguñu kenn xam moo tax ñu ne tekkaare rek topp voilà di nuyu sama boy bu nekk marché Sandaga bu ñu naan Seykulu di sama nit di sama lépp wax dëgg yàlla di boy bu dal di boy bu baax boy bu am ne job rek la xam Seykulu ma koy siyaar bu baax di ko bégee di nuyu Bam borom Belgique maa ngi koy nuyu bu baax mbada salmin ma mbada ndaara jamma di nuyu Coppi borom États-Unis moom Oumar Dia Cheikh na Petit boo yëpp maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp dañ may woo fii di ma nemeek mbada salminoon ono foofu mbiɗon yon tirno no feewi comprendre nga Thier di nuyu waa Fouta bu baax waa Galoya fala sokkee ko fala jóge fala samay waajur jóge di nuyu waa Mbaañ waa Mauritanie ñëpp maa ngi leen di siyaar kañ la ñuy dem Tivaouane léegi incha allah pourtant ziar général bi rek fa laa jóge waaw gàmmu da ngeen naa da ngeen ñëw du ma leen gis waaw mais ren da ngeen war a ñëw da ngeen war a ñëw ngeen dalal ma di nuyu suñu grand bi taxaw El Hadj waaw moom tam di nit ku ñuy conseillé ci lu bari di conseillé papa ci lu bëree bëri quoi waaw am na suñu boy yu ñu téye tamit yu nekk si kaso bi xam nga di ñaan suñu borom yal na leen yàlla teggil nattu bi nañu xaar ñu ngi si xool nu ñu leen di jàppale ñu génn parce que dañ leen tooñ yóbbu leen defuñu dara Thier comprendre nga ñu jàpp leen rek yóbbu leen dem tëj leen noonu quoi xam nga foofu tamit suñu justice bi dañ ko war a xoolaat ay nit yu jógee dem teeru ji ay mbër taxaw fenn pendant 2 heures de temps 3 heures de temps nga jàpp leen yóbbu leen kaso ne ay agresseur lañu dafa am loo xam ne sax xel nangu ko comprendre nga am na yoo xam ne même buñ koy def sax nañ ko xoolaat sàcc du dem taxaw fenn gaare motom pendant 2 heures de temps 3 heures de temps di xaar nit sàcc du def loolu agresseur du def loolu agresseur bu agressé day jóg dem yoonam mais ay nit yu gaare seen moto taxaw Zarko ak Papa war a jógee Maroc ñu war leen dem teeru ñëw ñoom ñu taxaw fa di ñu xaar auto police ñëw fekk leen fa jàpp booy yóbbu leen ah def leen mandat dépôt nii xam nga loolu tam du dëgg si yoon quoi amin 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 Thier amin jaajëf Thier jaajëf ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal